ñaanal khalifatul am di murugo bismi muntaha mbakha diko ñaanal mu yag fi la teuyel ba naal gi mu naal serigne touba yalla nakay rek sagam ba naal yeneen naal di sant njabotu mam cheikh ibrahim ma fall ñep luko dalé luko dalé serigne modou mustapha fall ba ki ci fete souf ñu leen di xiar ñu leen sant di leen gëreum serigne cheikh jëm nak sédé ci mom sa tuti nañ ci lool blok nañ ci gonté bu défaron ben nit sax manam mission mak suñu borom bi yek boko xol rek nga xol mëgé ak Omar Doumbia sen pass pass ci sen nango tarbiya ci sen talibé ñom buñu xolon ci ñaar ñoñ rek day melni Seigne Cheikh Diom mission bi mu def buñu waron yegg ak Mame Cheikh Rafane mo tan lako Seigne Cheikh Diom nak liñu manam liñuy sédé ci mom muy ab bay fam doonu sér fam fi wajurom tégon tankam fofu la tek tankam ku man won nangon jëfta yalla tax bëggon cheikh rel ku nangon bolé njabar gi ku ufon njabar gi mbolom njabar Cheikh Rafal gi yépp ku len ufon la dañ ci wax lu bax dañ ci def lu bax dañ ci diggal dañ ci téré top lenn nak lu doon diggalu Cheikh Rafal da naka benn bëtt lu won fenn la doon xol fi ñu tollu nonu la suñu waar yu di ñëw ni mom ñepp xamone ko muy Seigne Mor Fam nekkon colonel douane digëndam Seigne Cheikh Diom ñepp xam nañ ndog yi mok Seigne Cheikh Diom nag yi mok Seigne Cheikh Diom Seigne Mor Fam ñu ngi lay jale serigne bi do non kenn serigne bi Seigne Ball waaw diko di ñaan rek mbolom mbokk Baye Fall ak mbokk Mouride rek ñu xamne Cheikh Rafal mom sa suné mu ngi fi joggé wu fi mais Cheikh Rafal day tuxu ñu santat yalla bu baaxa baaxa baax ba ki nga xamni mo fi nekkal manam Cheikh Rafal da Cheikh Rafal da neena mom kep ko xamni ko fi nekkal so matul mu matul la do upp do yes deug la fal waaw kon ni japp ni ki fi nek Cheikh Rafal fi deug la fal te amna lu fi nek ku liggey am dara deug la fal waaw ab talibé nak xamé wuñ ko lenn lu dul nangu rek deug la fal waaw ñu jël suñu bop jël suñu katan jël suñu alal jël suñu talibé lepp manam jox ko jëm ji nga xamné mo fi togal Mame Cheikh Rafal deug la fal waaw fofu lay danalé kaddu yi khalifa bi nga xamné tay mo togg togué njabotu Mame Cheikh Rafal waaw ñu ngi leen di ziar bu baaxa baax xam nga li xew mom yoonu mourid gep la laal li xew ñoo mu gep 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 ko yek ndax jëm ji fi bayiko muy Seigne Cheikh Diom mo fi tok togaayu Cheikh Rafal togon fi togaayu Cheikh Modou Mustapha wutu fi bayam wutu fi mam gannaaw bi nga xamni Seigne Modou Minta Fall dem na aljana ca 1000 ca 2006 la Seigne Cheikh Diom jël khilafa ji way yubbu ko fof nak yoon wep man nañ ko sédé ndax ginaaw bi nga xamanteni bi dafa tombé ak Seigne Cheikh Diom dafa tombé ak yoon yi soxla ay santé dafa tombé ak yoon wi jëf ji sa su nek di gën di yok dafa tombé ak ci misal nima la ko waxe dal mo yoon wi dox la Seigne Cheikh Fall néwon na aw yoon bañ koy sak dox ta tax way tok taxut dox ko tok boko way Seigne Cheikh Diom fim yobbu yoon wi moy da ko gungé ci jëf ci peuseuf ci pass pass buñ la bo daan dégg toog muy dox mooy toog de mo fenn kenn du la dégg ci dara te lépp du yokk mooy Seigne Cheikh Diom demul Italie demul France demul Allemagne demul Amérique demul Dakar Thiès la daa dem te gàmm ko fa daa yóbbu te ñetti at yi demul waaye fii la toog lépp ko fekk muy jàmbaar joo xam ne lépp loo xam ni Cheikh Rafal bàyyi na ko fi yokk na ko yokk na woo xamante ni bii yoonu mur gépp seede nañ ko digënté mak Serigne Moustapha Bassirou ñu gis digënté bi mu fi toggé Serigne Moustapha nekk fi ñu gis taxaway bi nga xamné amna ko ci ndigal Serigne Moustapha bi rawati na wéru koor wa kay xam nga yalla dafa dogal xam nga yooni mom naka jekk ci ciosan moy ki fi nekkal ku tedd ki ak ki fi nekkal Cheikh Ibrahima Fall mom ni lañu def ndax Cheikh Ibrahima Fall nuko digëlon nonu waxon né buñu démé ba jamono dox bëgg sa tulen ma ni ngeen and ak mat ci Seigne Bamba ngeen top ko lola nak bañ ko Cheikh Ibrahima santé ba yalla dogal mu bayiko fi Cheikh Ibrahima gungé na Seigne Modou Moussa Mbacké ñetti at dem 1930 Seigne Modou Moussa Fall wutuko ñaar fukki at and ak Seigne Modou Moussa Mbacké liggéey bi ba 1945 Seigne Modou Moussa Mbacké ñibbe aljana Seigne Fall to khalifa Cheikh Moussa Fall gungé ko ci juroomi at bi nga xamanteni bi 1950 Seigne Modou Moustapha Fall dem na Seigne Mourtala Fall
Mohamed Tam jël khilafa gi ci 1950 ba 1953 bi nga xamanteni bi Seigne Modou Moustapha Fall Seigne Motala jël na 1953 ba 1900 ki na naj be xaw tang mënu ñu tok wa sonu def na ni waaw bi nga xamni Seigne Motala wutuna Cheikh Ibrahima Fall ci ñetti at 1950 ba 1953 Cheikh Blaye Fall da jël 1953 ba 1975 Seigne Assane Fall jël 1975 ba 1980 Seigne Assane Fall jabam Seigne Ablaye Fall da jël 1953 ba 1975 Seigne Assane jël 75 ba 80 Seigne Boussa Koul jël 80 ba 84 Seigne Mouride jël 84 ba 2006 Seigne Cheikh Diome jël 2006 nak ba 2021 bi waye yok ko bu baakha bax nak yobou ko fof xola ndog yi ñamu Touba Seigne Cheikh Diome ko ci yobou santé milliard Seigne Cheikh Diome université Stade Mbacké bi Seigne Cheikh Diome djuni xar la joxe demb ci tabaski djuni xar la joxe won demb lata muy dem addi am dem na lo rek la ci meuna sédé sana ilahi bil munajati wa badan akhna yadi ana وحوليا قصيدتي فاخت قصائد الكرام ولتقود ابدا خير المرام عديتي مرجلة كل ملك كان مناسيا وعز الملك ما تواجى نسر الله لي بلا اله الا الله ما يلا دول ليرم سيرن شيخ جمبو فال امين امين بركب شيخ ابراهيم فال لا اله الا الله فال لا اله الا الله Malik, begg nañ lool.